Salam. Donc, Guy, ñu ñëw si cette partie très importante. Comment ñu def si ay commentaires. ñu déglu ba s'il vous plaît, Guy. weeru koor bi nga xam ni jublu nañu fukki fan daanaka yu mujj yi donc toutes nos félicitations au ministre bi nga xamante ni ministre Rahma la Mohamed Dia Rahma. donc beneen focus bi moom mooy nekk li nga xam ni à Kër Massar donc gis ngeen ni tey am na démission collective bi nga xam ni la responsable des femmes Pastef Kër Massar ak le premier adjoint au maire de Kër Massar Sud démissionné nañ ko daal di génn bi nga xam ne moom mooy Pastef. ñoom daal jàpp nañ ni réew mi fi mu toll nii jéego yi président Macky Sall tàmbalee doxal ci réew mi depuis 2012 ba léegi ñu koy gis nee na duñu toog nekk ay sénégalais ay fitna di ko yàq ay taal di ko yàq waaye aussi bokk parti boo xamante ni amuñu programme amuñu xalaat taal bu tàkk rek pono essence almet taal du ñu tabax Pastef laa gis parti boo xam ni du tabax bàmmeelu néew sax Pastef du ko tabax du ñu tabax Pastef mayewuñu Pastef saraxewuñu xam nga lu mel ni maire commune bi mën a fen weesu dem ba Icotaf xale yi dina déglu Cheikh Diop laay waxal mi ngi may dégg nit Ousmane Sonko mënee fen noonu la responsable Pastef yi mënee fen Cheikh Diop ginnaaw bi nga xam ni wax naa ko fi wax ju réeje mooy njaayu càccum biñ càccoon fii lamp yi jaay ko wax naa ko ba léegi moom daa wax rek naxasaale dem mënu koo weddi waaye dem na ba Icotaf xam nga ne yow ñëw nga di joxe sa ndogu xaw ma day joxe ndogu xawul mu doon joxe waaye ñëw na nee na moom maire bi mënu cee def dara ndaxte dañ koo coincé boo xam ne il faut que ndaw yi votel Ousmane Sonko pour loolu ñu ko coincé mën a dañ xam nga loolu fenn weesuwu ko ak malhonnête weesuwu ko ma leen di wax ni ba ñuy jógee ci maire bi di dem déjà liñ fa bàyyi rek 27 millions la yoo xam ne liquidité benn ñaareel bi nga ñëw 2022 nga am fonds de dotation sa xaalis yokku si ba 96 millions de francs CFA waxuma salaire de déedéet parce que yooyu ñuy layee ak Ousmane Sonko yëpp ci liggéeykatam yi nekk Ziguinchor fonds de dotation du pour fay salaire fonds de dotation ak maire mënu cee fay salaire c'est des fonds encadrés buy ñëw dañ lay wax ni social nga ciy def santé nga ciy def lii ak lii nga ciy def nangam ak nangam dañ koy encadré mais mënul fay salaire mënu koo fay donc fonds de dotation du pour fay salaire maire bu leen wax ne mënul yokk parce que tout simplement jox ñu ko fonds de dotation di leen yeb fonds de dotation du pour yokk salaire mais moom Cheikh Diop rien que pour l'année 2022 ak 2023 l'état du Sénégal ñun dañoo bàyyi PACASEN état Sénégal bàyyi ñu PACASEN ñu waroon ko dérouler yàlla def li mu def ñu jógee ci maire bi bàyyi ko moom ak 27 millions fonds PACASEN mu ñëw yàggul année 2022 ñu dollil ko fonds de dotation mu yegg ci ay 96 millions année bii it mënta am ci fonds PACASEN yi xam ngeen lu tax parce que deful dara PACASEN dañ lay wax ni bu fekkee def nga dara boo deful dara c'est éligibilité dafay dañ bu mën ngeen laaj maire yëpp dagg dimbale ma dagg lii pour ma wax leen maire Pastef nu ñu mën a fenee Cheikh Diop en premier maire Pikine Ouest dafa mën a fen c'est un bonimenteur. Il faut écouter. Déjà lay yi muy jox booy yi seen café yi ak booy yi ñu bëgg ñu dem bindu ji pour voter contre Macky Sall ay fen la parce que tout simplement fonds de dotation du pour fay salaire ça tout bon voilà agent municipal le sait donc ça c'est clair beneen bi mooy ñu dañ koo bàyyil xaalis état du Sénégal nag maintenant dafa wax PACASEN ne leen bu ñu bàyyee 27 millions at ba at dellu si defoo ci dara maanaam ponk yi ñuy xool pour di la jox xaalis dañ koy dindi ñun dañoo demoon Pikine Ouest et je parle sous le contrôle du secrétaire municipal Pikine Ouest bokk na ci maire yi nga xamante ni ak maire Wakhinane Nimzatt ak maire Issakha Diop ak yenn maire yooyu noonu bokk na ci communes yi nga xam ni il répondait à tous les critères yi nga xamante ni moom mooy permettre li nga xamante ni moom mooy état du Sénégal mën a continuer pour defal la li nga xam ne mooy ay fonds PACASEN moom atu yàlla mi ngi téye xaalis bi defal ko teg ko fee di ko def li nga xamante ni mooy report chaque année bu ñu reporté ko ci budget l'année prochaine neen day xaar ba dajale am xaar pour defal piscine c'est ça le problème bëggul liggéey taxaw ci tànku liggéey dafa taxaw ci tànku dajale xaalis defal piscine ci loolu la nekk donc maintenant bu mu ñëw di lay naan ay il faut ngeen voter Ousmane Sonko pour loolu mooy malhonnête maanaam être malhonnête Cheikh Diop maire Pikine Ouest il est malhonnête moom ak ñu bëri ci ñi mu àndal parce que tout simplement on peut pas dire que état da lay koñe état koñewul benn maire bu taxaw répondre ci critère d'éligibilité li nga xamante ni moom mooy PACASEN ñu fekk la fa dafa la PACASEN
Barthélémy Dias dañ koo coincé kenn coincé wu ko Barthélémy Dias mi ngi liggéey fii la bien que li mu liggéey Dakar Ousmane Sonko gont jugee Ziguinchor ñëw Dakar jël avion ñëw taal ko ñàkk fayda maire la yoo xamante ni Cheikh Diop day jugee fii Pikine Ouest dem ba Dakar ànd ak ñi mu àndal ñi manifester donc maire Dakar day liggéey daal mooy bay bëgg a dee Barthélémy Dias mais ñàkk faydaam tax na Ousmane Sonko jugee Ziguinchor def fa dara dafa deful bu dee jël Ziguinchor paasu maire Ziguinchor yëpp ci ay avion la ko def trans xaw ma lan est-ce que man Transair lay jël dem ñëw mi ngi ci diggante jaww ji Kër Marie Rose ak fii Sacré-Cœur góor gi donc dinaaw dama ko ñëw lu Barthélémy Dias liggéey sooba ngoon jot Ousmane Sonko bu ñëwee gont si ñëw taal ko donc loolu yëpp ñàkk fayda la Barthélémy Dias xaalis Dakar waaye ñooy fay waa Colobane yi ñuy taal di leen yàqal waa Petersen yi ñuy taal di leen yàqal waa nu mu tudd sax waa Dakar yi ñuy taal maire yooyu di jaay seen njaay yi noonu ñu leen di xañ ñu jaay maire yooyu li ngeen di fay ay juuti li ngeen di fay ay nu patente li ngeen di fay ci ay taxes moom ngeen defaree maire yooyu bu ñu defaree ba pare yéen jugee fee Ousmane Sonko jugee fële bàyyi dëkkam ñëw fii Dakar taal seen yëf ngeen ko ne di fay mais loolu il faut que à un moment donné Kër Massar nag yeewu nañ ci Kër Massar ne nañ Ousmane Sonko doy na dangaa mën a fen da ngay bëri fitna baaxoo suba baaxoo guddi baaxoo bëccëg moo tax banañ la fa et puis dans les jours à venir y aura d'autres surprises yi nga xamante ni moo gën a garaaw fuuf pour wax leen ni la case de Birama Sonko brûle. loolu moom na leer. incha allah émission yi gisagu leen dara. donc beneen bi mooy li may dégg ñu koy wax naa Macky Sall moo yónni Idriss Seck xaw ma ci Ousmane Sonko xaw ma Macky Sall soxlawul Ousmane Sonko 2019 soxlawu ko 2020. soxla ko 2021 soxla ko 2022 ba 2023 mu koy soxla koo xam ne néew nga daanaka Ousmane Sonko du nekk ci dara ci réew mi moom xam na ko saa yu desee Birame Souleye xam na ko Bassirou Diomaye xam na ko El Malick Ndiaye xam na ko yeneen màggatum yoor mooy magu Pastef fi xam nañ ko dañ fi nekk di leen lëre rek mais xam nañ ko Ousmane Sonko du nekk candidat kooku na leer seen bopp bu ngeen amul plan B amul leen plan C c'est votre problème arrivé maintenant heure bi bu jotee incha allahu taala dañuy dem élection sans vous bon loolu moom na leer comme midi donc loolu mooy li nga xam ni bëggoon nañ ko tàmbale muy focus yi à part Assane Diouf jàpp nañ ko ndax yëfi reewande taxaw di saaga président Macky Sall donc l'affaire Dof Ndeye aussi Dof Ndeye a clarifié que ni affaire bi nekkul affaire nu mu tudd sax nekkul affaire politique bien que bëggoon ngeen ko def yëf politique mais nekkul yëf politique moom ak booy bi mu jotee ñoom ñoo bokk booy bi papay booy bi ndijaayu Dof Ndeye la kon te problème famille la nag nañ leen bàyyi ñu régler seen problème bu bopp te ngeen génn ci Amadou Sall dëgg yàlla parce que wax naa ne fi keroog bu doon fotowu ak nit rek la mooy tax ñu ne diw moo ko yónni kon Assane Diouf fotowu na ak Ousmane Sonko ko yónni kon Akhenaton fotowu na ak Ousmane Sonko ko yónni kullu ku fi nekk fii Sénégal di def sa yëfu naxa sa xànd ak kii ñu jàpp Kaba mii ñu jàpp Kaba Jakite mii ñu jàpp fotowu na ak Ousmane Sonko xanaa kon Ousmane Sonko ko yónni donc nañ bàyyi bëgg jël rek booy Amadou Sall bëgg ko jël rek fiiriir ko bëgg ko teg kii apéritif du sotti incha allahu taala voilà je l'ai jamais vu moo ko xamaa ne moo ko may wax dëgg yàlla papaam laay jàppale te may jàppale papaam moom wax dëgg yàlla les remparts la ñag bi dañ koy ñag ba mu dëgër voilà donc fen yi moom léegi mu jeex incha allahu taala donc tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci live boo xam ni live illustré la démb defoon nañ ko mais replay la woon naa live bu yàggul il a de cela 7 mois mais au fait live bi doon dagg ma ne booy bi bàyyi ba tey bu ma ndogoo ba nuppi lekk tàndarma lekk ay dog naan café incha allahu taala bu ñu jullee gee ba nuppi ba naafi la ba nuppi ñëw jox Ousmane Sonko lim moom nag weesuwul comme te moom sa talaam mi ngi ci buntu douche bi day neefere rek tonne ay neefere moom day yomb mais cette fois-ci moom oto manque la ñuy jël manque rek mu dem donc ci live bu illustré dañuy ñëw ak yéen donc leeral leen li nga xam ni moom la fi waxoon daaw wala daaw jéeg dañ ñëw ak yéen ci live bi damay off kooku damay off. dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards prorogé ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci assemblée nationale ministre des finances moo mujj jël kàddu gi di ko tontu ñu jël ko def ko biir pour ne ko demal saaga Sonko dara xamu ko dem leen ngeen def interview moom ngeen ne ko mu làkk français fii lañ koy bu France mu naan xaw ma ñun suñu tourisme on a des animaux xaw ma loolu mooy ministre Sénégal léegi nit ñu ñàkk solo la ñu jël benn qualification la ñu am mooy mën nañoo saaga opposition
ñu def leen ay ministre ñu dem assemblée nationale ay député di leen toroxal foofu mu weddi ne moom benn rapport épinglé ko waxul dëgg il a été épinglé par le rapport de l'IGE mun naa leen liiral passage yu bëri xam nga ñoom li ñu xamul ñun document yëpp la ñu am téye léegi naa saa yu ñu xëy dañ naan waa ji fan lay jëlee kan moo koy jox léegi weddeetuñu de waaye kan mooy topp bi la mooy coow li rapport IGE bi li mu wax émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat en raison du donc dégg ngeen ko fii wax yu de yi nga xam ne waxal na ko Mame Mbaye mais gars yi c'est-à-dire non et après rien quoi dara xewul y a rien wala ñu porter le plainte ñu ne non pour lan ñu porter le plainte déjà waxuma sa waxu diffamation li nga waxal nit ki saa yabaate xamul dara jàngul nilaar da nga xas nit ki diffamé ko ñu yóbbu le tribunal nga ne non du yoon c'est grave. donc fii dama ko bëggoon commencer ci yéen rek ngeen mën a comprendre xam ngeen ne ba muy wax yéen ñëpp déglu ngeen ko mu ne leen téye na document yi mooy leen moom léegi nguur gi weddeetuñu mais dañuy xool moom Ousmane Sonko fan lay jëlee wax na leen aussi ne document yëpp téye na ko mais au fait après lan moo ci xew Mame Mbaye Niang bi mu tuumaan dem yóbbu ko ci yoon invité ko pour document yooyu mu taxaw léegi wax ko mooy leen génne leen ko Ousmane Sonko dem ñaari yoon dik dem le 2 dem le 16 ñu renvoyé un mois demaat le 16 ba le 16 mu ñëw feebar donc le 30 ñu àtte ko pour diffamation ay avocat am génn au lieu ñu wax waxu rapport du ñu wax waxu rapport waxu politique la ñuy wax mais beneen bii ma leen di tegal au fait mi ngi ko wax en 2018 dama koy njëkk teg après ma ñëwaat ci wax ñu waxtaan ci mi ngi ko wax en 2018 te même kanam gii mu wane fii même kanam googu la wane woon mais jamono jooju peut-être que maître El Hadj Diouf porte na plainte ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko porte na ko plainte mais balaa may ñëw ci boobu au fait damay ñëw ci beneen boo xamante ni c'est la même chose amaana wala boobu baa ñu mujjee ko mais bi may ñëw nii mooy bi nga xam ne toog na Sénégal yëpp di ko dégg ba muy jiiñ Mamour Diallo 94 milliards donc loolu la boobu laay ñëw ak yéen donc incha allah. sur une affaire grave de détournement qui concerne Mamour Diallo directeur des domaines et membre éminent de l'APR qui n'est pas à son coup d'essai parce qu'il a été épinglé par d'autres rapports notamment l'IGE, la Cour des comptes. Une affaire de 94 milliards, imaginez. 94 milliards. Assis sur du faux, c'est à propos du foncier, assis sur du faux pour enrichir 1 ou 2 hommes d'affaires, 3 ou 4 hauts fonctionnaires, 4 ou 5 politiciens. Qu'est-ce que vous pouvez faire avec 94 milliards avec le peuple sénégalais, avec les jeunes, avec les hôpitaux, avec. Quand vous vivez ça tous les jours, quand vous avez l'information, vous êtes écœuré. Et je considère que ça, c'est des crimes graves qui sont commis contre le peuple sénégalais. Donc, yéen a ko gisandoo donc lii la wax c'était en septembre 2018 dama bëgg ngeen jàppal ma date bu baax a baax c'était en septembre 2018 dama koy screenshot yéen ñëpp ngeen jàpp ban jour maanaam ban jour la Ousmane Sonko wax fii xam nga 2018 boobu fekk na boo fekk Ousmane Sonko en 2017 mu créé benn société bu ñuy woowee Atlas African Tax and Legal Service and Legal Service. Okay, il faut écouter hein. ci la ko créé en 2017 moom ak Ismaïla Ba nan la ñu créé Atlas boobu ñoom am nañu dossier 94 milliards bi téye ko en 2017 Ousmane Sonko essayé entrer en contact ak famille bi via un de ses amis bu nekk Tëngéej ab ibaadu la donc ba ñu amee dossier ñuy jéem a essayer xool ban voie la ñuy jaar pour mën a accéder ci famille bi mais en même temps aussi mën a dem régler problème 94 milliards yi mën cee am xaalis ñoom ci la Ousmane Sonko créé li ñuy woowee Atlas au fait
bañ koy créer Ousmane Sonko dafa ñëw indi Afex la jël ak Ismaïla Ba ak moom ñu créer Atlas pas Atlas groupe comme ni mu ko waxee woon 2STV mais Atlas tout court ci loolu laay ñëw ma wan leen Atlas mooy lan voilà Atlas mooy lan voilà. lii ñoom ñaar ñu ngi ko créer ma wan ko waa may leen ma tuddi ma wan ko waa TikTok bi ba ñu gis ko mën koo xool voilà mi ngi nii donc lii mooy Atlas yi donc Atlas yi noonu ça a été créé en 2017 kan moo ko créé Ousmane Sonko ak ki ñuy woowee Ismaïla Ba voilà damay dugg ak yéen maintenant ci li nga xamante ni moom mooy comment dirais-je moom mooy statut comme ça vous allez comprendre li may wax lan la voilà jàpp leen 2017 donc créé nañu Atlas voilà donc 2017 ñu créé Atlas mi ngi nii Atlas a ngi noonu voilà mi ngi nii donc mi ngi noonu bàyyi leen xool leen ko noonu responsabilité limitée au capital 2 millions de francs CFA dont le siège est à Dakar Ouest Foire route de l'aéroport cité Alia Diène numéro 8 et immatriculé au registre du commerce et du crédit immobilier de Dakar sur le numéro SN Dakar 2016 B 26 467 en sa qualité de gérant de la société en vertu de moom la ak Ismaïla Ba donc gis ngeen noonu li nga xamante ni moom mooy kii bi Atlas bi bon voilà donc maintenant ñu continuer moom mooy famille 1451 mi ngi noonu mën ko dem dox ji boobu ba léegi Ousmane Sonko kon xam na ni 1451 am na xam na dossier bi am na xam na ni famille bi ñu ngi fi waxu ko benn yoon dafa noppi dem ci suuf créer société am Atlas ba noppi ànd ak Ismaïla Ba donc dem di lijjanti li nga xamante ni moom mooy dossier 1451 bi lan mooy xew après donc après dañuy dem ñu xam ni donc nu mu tudd sax damay ñëw ak yéen ci lu am solo loo xam ne war ngeen ko bàyyi xel 18 gis ngeen jàpp leen date yi génn nañ léegi Atlas indi li nga xamante ni moom mooy Mercalex donc août 2017 créé nañ Atlas août 2018 Atlas signé na ak Mercalex signé na ak famille 1451 bi trou Ousmane Sonko moo nekk ci biir ñu génne li nga xamante ni moom mooy Atlas dugal Mercalex Ismaïla Ba moo fa nekk Ismaïla Ba boobu mooy kan Ismaïla Ba mii dem di signé ji moom ak Ousmane Sonko ñoo bokkaat Atlas encore xaw ma ndax yéen ngi suivre ou pas li may wax donc ci lii la Atlas signé ak famille bi ci le dossier des 1450 donc mi ngi noonu maintenant bu ñu continuer Atlas objet mi ngi nii donc vous voyez fii bu ma leen gànnalee bii da ngeen di gis ni fii vous voyez obligation fii on parle de Mercalex fii on parle de Mercalex bàllee ma fii on parle de Mercalex mi ngi nii ngeen di gis benn premier papier bi c'est ça donc yéen a ko gis fii Mercalex la donc bii Mercalex signé na ko ak famille 1451 mais Mercalex bii au fait Ismaïla Ba moom rek moo fay des parce que tout simplement Ousmane Sonko mënu woon feeñ ci bii mais Ousmane Sonko bii njëkk signé nii ma leen koy wax nii bii mooy Atlas donc et ce sont les mêmes termes yi nga xamante ni mi ngi nii bii mooy Atlas bii nga xam ni Ousmane Sonko signé na ko ak gars yi ba pare. ma gis ni le présent protocole d'accord a pour objet de définir le cadre et les modalités de collaboration entre les héritiers du titre foncier 1451 R et le cabinet Atlas Sarr le mandataire à exécuter en particulier mais non exclusif les tâches suivantes donc Atlas bi bu ngeen seetloo moom laa njëkk wan ni Ousmane Sonko moo ko moom ak Ismaïla Ba mais ginnaaw ba Ousmane Sonko moom mënul feeñ ci dossier bi léegi parce que politique bi moo tax ñu génne lii di Atlas ñu génn ko bu jekk daal di dugal li nga xamante moom mooy Mercalex donc dañuy daal di génn ñoom li nga xam ne mooy Atlas parce que Ousmane Sonko moo ci nekk indi li nga xam mooy Mercalex bi nga xam Ismaïla Ba kese moo ko moom donc 2017 ñu créé Atlas Ousmane Sonko Ismaïla Ba août 2018 Atlas dem signé ak famille bi protocole bii
mi ngi nii moo nekk nii dem signé ak famille bi protocole bi ñu xam ne maintenant Ousmane Sonko moo ci nekk ci Atlas turu Ousmane Sonko mi ngi ci donc ñu génne Atlas bii on va faire sortir Atlas ñoom ñu génne Atlas mi ngi nii ñu génne ko dem dugal li nga xamante ni moom mooy Mercalex mi ngi nii ñëw dugal li nga xamante ni moom mooy Mercalex bi nga xam ni turu Ismaïla Ba rek moo extorsion de fonds yi nga xam ni bàyyeekoo na ci Ousmane Sonko bàyyeekoo ci Ismaïla Ba ak ki nga xam mooy Abdourahmane Baldé jëm ci ki nga xam moom mooy Tahirou Sarr loolu laa ni wan nii donc moom mooy procès verbal de constat bi procès verbal de constat yoon à la requête de monsieur Seydou Sarr demeurant aux rues Carnot X Mas Diokhane à Dakar y faisant élection au domicile, lequel nous a exposé que depuis quelque temps des messages écrits lui sont envoyés sur son téléphone portable par le sieur Abdourahmane Baldé. Abdourahmane Baldé bi ba ñuy tàmbali Pastef nekkoon na trésorier adjoint bi nga xam ni ñoom ñoo doon jël carte de membre Pastef ñoo ko doon jaay Abdourahmane Baldé bi donc moom moo amoon rôle dem jël li nga xam ni moom mooy xaalis bi nga xamante ni moom lañ bëggoon dem lijjanti ci dossier 1451 donc ba ñu commencé envoyé Tahirou Sarr ay message Tahirou Sarr ci la ñëw jël huissier constaté donc lan la constaté au fait lii la constaté mi ngi nii donc jeudi 13 septembre wax naa kañ laa waxoon le 13 septembre la ñu signé ak moom li nga xamante mooy contrat de mandat donc ce même jour ak téléphone yi nga xam moom laa limal nii donc mooy téléphone 77 647 46 57 moom moo ko yónnee mooy numéro Abdourahmane Baldé envoyé téléphone Tahirou Sarr jeudi 13 septembre lii la Abdourahmane Baldé envoyé ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr. Bonsoir monsieur Sarr, je m'appelle Baldé, je vous contacte à propos du dossier d'acquiescement avec les familles Ndoye pour un règlement définitif après ma rencontre avec Sonko. Xam nga ça c'est clair. Ce message a été reçu à 0h04 le jeudi 13 septembre à 0h04 ci la ko envoyé message ne ko Tahirou Sarr man la monsieur Baldé dama la ñëw di wax ak yow ci dossier 1451 bi nga xam famille Ndoye moo ko moom pour ñu dem ci règlement définitif ginnaaw bi nga xam ne daje naa ak Ousmane Sonko ba nuppi kon ce qui veut dire que ni Abdourahmane Baldé ici ci lii ma leen di wax 13 septembre 2018 donc taxaw na waxtaan ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ba nuppi donc ci biir protocole bi nga xam ne ñoom am nañ ko ak famille 1451 bi dañ leen wax ni warta dépasser 6 mois bu dépasser 6 mois donc maanaam mbir mi mëntu la nekk jeex na contrat bi dafay rompre ñu commencé na di charger Tahirou Sarr jeudi 13 septembre yónnee ko message vendredi 14 septembre 2018 mu envoyé waat message Tahirou Sarr donc à 11h33 à 11h35 à 15h57 donc à 17h12 ak à 19h29 le 14 septembre le 15 septembre 2018 donc mu envoyé message à 0h55 encore toujours le même Abdourahmane Baldé donc lii mooy li nga xam ni dossier bi foofu la toll ñoom ak Tahirou Sarr maanaam muy tentative d'extorsion de fonds ginnaaw loolu aussi Abdourahmane Baldé bindaat na bataaxal ki nga xam ni moom mooy Tahirou Sarr bindaat na ko bataaxal moom Abdourahmane Baldé ci ndigalu Ousmane Sonko bindaat na Tahirou Sarr message nu mu tudd sax mooy correspondance moom ak Mercalex donc ñu dem ci dossier boobu moom ak Mercalex lettre Mercalex mi ngi nii le 5 octobre 2018 mi ngi nii le 5 octobre 2018 lettre baa ngi noonu du bii le 5 octobre 2018 ginnaaw bi nga xam ne envoyé na Ousmane Sonko ay message le 13 14 15 16 ba le 21 septembre muy envoyé Tahirou Sarr ay message Tahirou Sarr tontu ko le 24 bu bind ko un courrier le 24 bu bind ko un courrier moo nekk nii le 24 septembre 2018 mu bind ko un courrier mi ngi nii donc règlement à l'amiable avec les héritiers du titre TF 1451 mi ngi nii donc règlement à l'amiable donc ça c'est le 24 septembre 2018 donc
procédure bii nii yëpp bañ xamee ne maintenant bañ xamee ne procédure bi du sotti parce que tout simplement commencé nañu août dem septembre demance nañu août septembre jëm ba octobre di bind Tahirou Sarr faalewu leen maintenant il fallait entamer le combat ci beneen anam ban anam la mooy anam bi nga xamante ni moom mooy génn comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon moom mooy génn attaquer directement ki nga xam ne moom mooy Mamour Diallo loolu moo waral ma wax leen ni Ousmane Sonko vous voyez septembre octobre le 16 octobre Ousmane Sonko vient frapper gis ngeen donc dañu commencé août 2018 dañ créé seen société septembre maanaam au 2017 ñu créé seen société 2018 août ñu ñëw ak Atlas signé ak famille bi ñu xam ne turu Ousmane Sonko moo ci nekk ñu génne ko indi Mercalex Ismaïla Ba moo ko moom Ismaïla Ba moo ko Ousmane Sonko ñoo moom Atlas ak Mercalex ñoo bokk benn numéro de téléphone maa ngi ciy ñëw léegi Atlas ak Mercalex ñoo bokk benn numéro de téléphone donc ce qui veut dire que benn lañu boo woowee Atlas Mercalex ngay jot boo woowee Mercalex Atlas ngay jot donc ba ñuy dem di négocier ak famille bi tamit moom ak Ismaïla Ba ñoo ànd ba muy waxtaan famille bi aussi di wax quote part 12% moom ak famille bi ñoo ànd donc août 2018 sottiwul ñu ñëw indi Mercalex septembre 2018 ñëw créé ABF Partners septembre 2018 ABF Partners commencé bind lettres yi le 13 septembre mu bind Tahirou Sarr message SMS le 14 le 15 le 16 ba le 21 sottiwul le 24 mu bind ko lettre Tahirou Sarr tontuwu leen mois d' octobre ñoom ñu bind Mercalex bind lettre Tahirou Sarr war naa leen ko léegi sottiwul 16 octobre 2018 Ousmane Sonko doon génn télé wax ay fee laa leen wan yu clair comme midi Ousmane Sonko doon génn télé wax boobu fekk na dox na parcours bu muy dox pour am 12% ba sonn sottiwul mu doon a ñëw nag maintenant xam ni Sénégal ñu koy dégg ñoom daanaka ñu bëri wéruñu duñ gëstu duñ xool duñ xalaat buñ gisee dëgg dañ koy jéggi. le 16 octobre 2018 Ousmane Sonko génn télé ñëw def débat bi. ñëw taxaw wax ok maa la gën a baax mi ngi nii. attends je vais te montrer. moment bi muy wax lii boobu fekk na donc c'est le 16 octobre 2018 donc boobu fekk na ni moom déjà dox na li mu doon dox ci mbir ba pare donc voilà. Assis sur du fonds, c'est à propos du foncier, assis sur du fonds pour enrichir 1 ou 2 hommes d'affaires, 3 ou 4 hauts fonctionnaires, 4 ou 5 politiciens. Qu'est-ce que vous pouvez faire avec 94 milliards? Le gars, il est bon, c'est grave. Il vient engager Mamour Diallo. Après avoir essayé en vain, récupérer 12% des 94 milliards. ci la ñëw engagé Mamour Diallo avec un visage sérieux mais jël dossier bi tamit yóbbu ko ci li nga xamante ni moom mooy qu'est-ce qu'on peut faire avec 94 milliards 94 milliards yoo xam ne yaa ngi doon wut 12%. Et c'est clair, hein, c'est clair. dem signer ak famille c'est des documents certifiés créer Mercalex et numérotés. yow sa partenaire génn sa tur. kenn indi ABF Partners ñëw bind ay lettres dox say démarche envoyé ay messages. ba mu leen yàlla Tahirou Sarr bu bàyyi Mamour Diallo faalewu la nga génn def conférence de presse pour accuser ki nga xam mooy Mamour Diallo bëgguma dis pourquoi Mamour Diallo porte plainte da ngeen dof rek El Hadj Diouf a porté plainte yàgg na mais la ma tuuti ma ñëw ci leneen xool leen date bi courrier bi a été reçu le 4 mai 2018 mai juin juillet août 2 mois après avoir déposé une plainte à l'OFNAC 2 mois après avoir déposé une plainte à l'OFNAC Atlas bi nga xam ne moom moo ko moom dem na signer protocole d'accord ak famille bi xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax de maanaam Atlas bi nga xam ni moom moo ko moom il a déposé une plainte au niveau de l'OFNAC le 4 mai 2018 non au procureur de la République astafurlah au procureur de la République le 4 mai 2018
le 4 mai 2018 le am accusé de réception juin juillet août 2018 Ousmane Sonko signe un protocole d'accord avec la famille mu xam ne plainte na ba nuppi turam dem na en tant que député ça c'est grave ça. C'est très grave. En tant que honorable député. Grave. Atlas moom ak Ismaïla Ba ñoo ko bokk. Il faut ñu koy turam bu feeñee moom en tant que député baaxul. Parce qu'il a déjà déposé une plainte lui en tant que député mi ngi nii Ousmane Sonko député à l'Assemblée nationale mi ngi nii Ousmane Sonko député à l'Assemblée nationale ça y est là mi ngi nii mi ngi nii le 4 mai 2018 plainte pour détournement présumé de deniers publics il l'a fait au mois de mai 2018 avant maintenant 2018 mai 2018 député là juin 2018 juillet 2018 août 2018 déposé na plainte au niveau du procureur de la République mais dem na signé protocole d'accord ak famille bi ak famille 1451 mi ngi nii dem na signé protocole d'accord ak famille 1451 ci lii bu dul ay faux bu dul ay usage de faux bu dul délinquance financière lan la war a nekk lan la war a nekk ça c'est en août 2018 et puis en nu mu tudd sax en septembre 2018 il vient pour signer le protocole d'accord avec la famille au nom de Mercalex mi ngi nii en septembre 2018 mi ngi nii yéen a ko gis wala yéen a ko gisandoo bon mais xam nga sàcc moom bu du rëcc da nga koy bàyyi rek sàcc bu du rëcc da nga koy bàyyi muy tambaambaalu ma wan leen leneen pour te dire que ni war naa leen Atlas war leen Mercalex maintenant ñu dem léegi CM baa ma indi leen ko nii def ko ëpp ngeen gis ko voilà mi ngi nii donc Sokabek donc immatriculé nangam sangam et dont le siège. En fait, c'est pas grave quoi, amul problème. Ah non, c'est le gars, c'est un ange. On de def baka. On n'a rien vu, hein, on n'a rien vu. Charles et 6 au lot 47 Sud Foire cité Sokabek donc et dans le à Dakar Sénégal 77 33 827 31 51 33 827 31 51 gis ngeen numéro de téléphone Atlas voilà donc représenté au présent par monsieur Ismaïla Ba par monsieur Ismaïla Ba donc mi ngi noonu Atlas bi moom ak Ousmane Sonko ñoo ko moom ñoo ko bokk voilà donc ñu dem ci beneen bi donc gis ngeen lii mooy Mercalex maintenant Mercalex mi ngi nii donc lii mooy Atlas ñu tëj ko ñu indi leen Mercalex voilà mi ngi nii donc la société le cabinet Mercalex société anonyme unipersonnelle à responsable limité au capital 2 millions de francs CFA immatriculé nangam sangam téléphone 33 827 31 51 représenté par monsieur Ismaïla Ba donc vous verrez que ni après avoir su bañ demee ba xam ni am na erreur parce que Ousmane Sonko député moo porte plainte en mai 2018 donc Ousmane Sonko mënul porter plainte ba noppi ñëw di signer ak famille bi ay protocole d'accord pour am ci 12%. ñu génn Atlas bi nga xam ne moom ak Ismaïla Ba ñoo ko bokk indi Mercalex bi nga xam Ismaïla Ba kese moo fa nekk septembre 2018 loolu am donc mai le Ousmane Sonko porter plainte août ñu signé protocole d'accord ak Atlas septembre ñu la ci Atlas indi Mercalex septembre ñu indi ABF Partners Abdourahmane Baldé 13 septembre mu envoyé message Tahirou Sarr 14 septembre pareil 15 septembre pareil 16 septembre ba le 21 septembre Tahirou Sarr dikk di jot pression ci Abdourahmane Baldé sottiwul le 21 septembre 2018 Abdourahmane Baldé bind lettre ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr pour un règlement à l'amiable sottiwul octobre 2018 Mercalex jëlaat le dossier en main
envoyé courrier ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr pour forcer ko sottiwul Ousmane Sonko génn octobre 2018 dal ci kaw Mamour Diallo loolu la mbir mi demee loolu nu mu tudd loolu nan la tudd est-ce que loolu patriotisme la tudd ndax Ousmane Sonko dafa dénoncé Mamour Diallo tuumaal ko uniquement pour teg ci moom pression ginnaaw bi nga xam ne li yëpp sottiwul te li yëpp day feeñ mu ñëw génne un dossier 94 milliards et dans toutes les instances yi mu dem première instance cour d'appel cour de cassation pourvoi en cassation Ousmane Sonko a été condamné partout wax naa leen ko il nous dit OFNAC rôle la tàppale leen ngeen xool ko OFNAC enquête lay def entendre ay nit jébbal procureur de la République jébbal président de la République bu ko neex donc amul fu OFNAC waxee ni Mamour Diallo sàcc na 94 milliards au contraire Tahirou Sarr mooy topp actuellement état bu Sénégal 94 milliards plus 5 milliards de dommages et intérêts pour mu leer Tahirou Sarr présentement mooy topp état bu Sénégal 94 milliards ak 5 milliards de dommages et intérêts dans ce dossier de 94 milliards donc Ousmane Sonko mii def lii yëpp Ousmane Sonko mi nekk fi def lii yëpp ginnaaw bi ma leen wane ni ci dossier Mame Mbaye Niang toog na wax dafa fen ci dossier bii it toog na wax dafa fen du ma ko tayal da ngeen koy déglu benn par benn moom ñëw yéen ci bu mujj bi dañ koy déglu benn par benn pour ngeen xam ban nit ngeen jàkkaar lool c'est-à-dire un bonimenteur voilà Sénégal léegi nit ñu ñàkk solo tuuti benn yoon ci weer wi mënuma ci